Siteu dugg na Géejawaay amu fa lu ko neex Sa Thiès daan na ko Mame Balla daan ko sa rakk Sa Thiès daan ko tey nga jël Siteu ci moment yoo xam ne tey jii Balla Gaye 2 moo raw Siteu ci làmb est-ce que du danger ci yow am nga enjeu combat bi tey jii soo ko ñàkkee fa la mën a yóbbu. ñaanuma yàlla ñàkk ko te incha allah duma ko ñàkk waaye bëri moom wala làmb ñu ko daan fi yëpp damay ñaan yàlla saa yu fi duggee du am ndam incha allah. Dimanche ban Balla Gaye 2 gis nañ 2 minutes doo ko appal ndax 2 minutes da ngay déglu sa adversaire bu ñëwul nga dem wala bu 2 minutes matin avant mu dem nga fekk su ko. li ma wax daal est clair et net ma ne. waaw incha allahu bu neexee yàlla suñu borom bu dawlee laa wax de incha allah 2 minutes ma tàggoog moom wala du ko mat sax. jërëjëf Balla Gaye 2 Fallou Tall maa ngi lay nuyu bu baax. Fallou Tall di la bëggee. Balla Gaye sama première question mooy da nga war a bëre ak Siteu combat bi dem bay jege si am mu coow anti ñu ne ndax ko am wala du am nga nekkoon ci préparation dem INSEP si Paris ñu dépassé xaalis bu bari ci yow bi nga ñëwee diiran boobu noonu ñu ne Siteu añ nañ ko 2 ans combat bi dina amam du am coow lu bari ñu bëri nan combat bi du am nga toog sa ruq di liggéey da nga jàppoon ne combat bi tôt ou tard dina am tôt ou tard di nga bëre ak Siteu arène nationale wala da nga jàppoon ne combat bi mën na bañ a am naka nga toogee woon. waaw jërëjëf maa ngi nuyu Bousse bi nga xam dafa jógee Amérique boobu ba léegi di nuyu Omar Mouma suma xarit suma lépp di nuyu Pape Mama ak Andaw ak Abdou Diouf di nuyu Aliou Seye numéro 2 vraiment ni ku baax.